ni ki way do gor gi wo ko ni ko dañ la bëgg def conseil municipal de lo ci xam mu ne ay ci ya def ko conseil municipal nak ndeysal mu ñew ci gor gi di ko rendre compte gor gi ni ko man de ci yow la gisse conseil municipal bu déggul toi kalam la won ni ko dégg na di lu ko ñaata baat nga dégg mu ne ko ben mu ne ko ban baat la mu ne ko koso Mbaye Sall, I am going to go to the house. I am going to go to mom ku bax la dama may siro moni ko ci siro la lay jox moni tek bu mu jimu yengal bopam ni ko comment da ngay xaj muni ko waw du siro day neex ta sa sukar ta lew muni ko waw muni ko mason na ko ci tak ga muni ko waw muni ko mom nak sirom sa da farox tol muni ko ciur gi jam fayuna da indi man ci tol ni yow kuko mandal rek fayuna muni ko waw kay way ndax man kat dama ca joge mel dañ ma yeen deug esan e wante ñom bo len xébul mën nga wéy ci seen barke boo leen xeebul mën nga wéy ci seen barke yaraama seex ahmed tidiane